xaatimatun li ab mottali la ruya net leef na xan xayril baraaya jële ci ngën ji mindeef yi ànd na man naka ka nga xam ne yàqul dana wax fin xale ni ci lu feeñ ba'da tahaarat ci gannaaw laab ashhadu li aaxiri ba ca mujj ga tuftaxu def na ubbi idan boobee abwaabu jannatin bunti àjjana laxoo ñeel ko li yam fusa ngir mu wéy min ay yihin na ca ba mu ci ñoom shaa soob na ko yedd xulu lay dugge walakin waaye xul fahum seenu wuute ñoom way xam ñi in jalaa feeñ na fii zamanil fatxi ci jamonoy ubbi ga lii day mott li lañu weesu woon ci gannaaw ci boo jàppee ba noppi hadis ba daa wax ne ku jàppee nañ ko digale daal yëkkati ay bëtam nag xool ca kaw moo xam dana seen asamaan moo xam daa nekk ci biir ab tabax mbaalu ni mel nga xam ne mënta gis asamaan du tee rek na yëkkati ay bëtam xool ca kaw daal di wax nag ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu hadis ba ne ku ko def ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yépp te bu la ca soob ngay duggee boroom xam-xam yi na ñoo wute ci yan jamono lañ lay ubbil bunti àjjana yooyu waaye boobu wuti amul solo te hadis bi wax na ko rek te yonent bi moom li mu wax yàllaa ko wax doy na sëkk ku jàpp ba noppi daal nañ ko digale ne yëkkati bëtam xool ca kaw wax ashhadu an la ilaha illallah jooju boobu daanu mu jàpp ne ubbil nañ ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp shakara sant na rabbahu boroomam al ilaha kay buur ahmadu bamba mii walaysa yan xooxu te déet di ko jublu atan jenn loru aw kamadun wala njàqare shakara sant na rabbahu boroomam xalal mushafahi ca kañu nangu am ci noom alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil anfahi gën ci terali yàlla ki gën a jariñ istara jënd na minhu ci ahmadu bamba albaax yi aji des ji mabihan am njaay maa kasada moom lambut walaysa yan xooxu te déet di ko jublu shaqaawun genn texee di aw xasadun wala kañaan yett yooyu yi moom da cee dellu di ci sant boroomam ajuwul ci li nga doon jàng daa wax ni ahmadu bamba mi ngi sant yàlla boroomam ndax yàlla tàggale na ko lépp luy lor ak lépp luy njàqare tiis dellu ne ahmadu bamba mi ngi sant yàlla boroomam ci xéewal gi nga xam ne ñépp la ko xéewale waaye moom moo ci raw ba yonent bi ci boppam ak yónni gi ko yàlla yónni xéewal la ci ñépp waaye nee na moom moo ci raw ba tax na kon mi ngi ci sant yàlla mu ne sax yàlla day ci baaxu yonent bi lépp lu ma ko doon jaay jënd na ko ba mu kawe njort dara lëmbu ca te lu yàgg-yàgg luy nuroog ñàkk a texe mbaa lori kañaan duma dëgmal seeti mukk